xool leen lii bu baax. Regardez attentivement ce point fixe. En plein jour ci kaw tali bi dans une rue animée de Dakar taxi yi ñu ngi wéy di dem nit ñi ngi dox seeni soxla waaye gis nañ jëmm ji nii sol lu ñuul li moom ci ay jëfam paniqué wu benn woon dafa jël moto bi avec un stratagème bu doy waar à quelques secondes seen ak moom. Ce que vous allez voir aujourd'hui du vol ordinaire c'est la démonstration d'une technique psychologique redoutable l'arnaque à la distraction. dalee na jàmm sur 221 Dakar nañu décortiquer scène bi seconde par seconde pour ngeen gis pièce bi ci nekk mais balaa lool nañ placer un peu de contexte boru moto bi nii cag-cag la ci loolu lay suturloo soxna si ngeen ni gis ni en image moom la doon yóbbu ginnaaw ba ñu àggee à destination waa ji dafa gis ne soxna si amul weccit si la waa ji dugg si benn point de transfert d'argent pour wut weccit waaye mel ni waa ji sàcc moto bi ak femme bi nii ay complice loolu dinañ ko découvrir à travers la vidéo parce que waa ji jot na see témoigner nañu dem seetaani vidéo bi ngir des si jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. xale yu jigéen ñi ñoo jaay borom moto yi te def nañ ko samay morom yu bëree bëri xale bu jigéen bi nii complice la si di mixa laa ko wàccee si piscine bi gis mu ne 5000 la yorul weccet ma ne ko dugal si bitik wala si wéef bi nga xool weccet waa ji moo yóbbu sama moto gis na daa yónnu delluwaat te xale bu jigéen si lañ ñëw ne ma amoo weccet si laa ko ne sax wéef amoo xaalis mu ne ma noonu sama wéef amoo xaalis ma ne ko léegi xaar ma si moto bi ma dem dépôt delloo la sa weccet léegi si laa dugg si wéef bi borom wéef bi nee na amul weccet ndeke am na ñu ma ginnaaw waa ji solu noir yi kii di ñëw nii moom moo ma doon xool tax maa ngi ñëw u génn gu ma wala génn naa ñoo xool gauche xool droite si la avancé génnee téléphone am léegi bu mu génnee téléphone soo bi la doon woo léegi mu jox kii nëbbati foofu information mu ne ko génnal instant mu ngi si biir profité nga pousse moto bi ma def erreur bu mag nag tëju ma sama direction si laa defee erreur nag xool waa ji muy pousse machine bi pour yóbbu ko soo bi xool gauche xool droite gisoo léegi man fu si laa génnee su ma sigi war a ndeysaan gis sama machine bi wallahi léegi soo bi jéem a téema léegi pour waxaale man te waxaale nañ ba pare de xoolal rek si la waa cité bi yëpp génne nee na xam nañ waa ji foofu lay fekk te bëggoon naa ngeen partager mu vidéo bi ñëpp jot si képp koo xamante gis na moto bi na ma jàppale wu machine. Comme ni nga ko gisandoo wéy mbir mi doon na lu doy waar trop waa ji nag def na ay accusation yu lourd contre femme bi nee na femme bi moom ak ay complice am ñoo orchestré coup bi loolu nag dañuy njortu ne moo am parce que suñ gisee vidéo de caméra de surveillance bi loolu lay wone bu doon fait divers bu métti bu doon aussi figure de rappel pour ñëpp surtout ñi yor moto am na 3 leçons yoo xamante ne nañ ko war a mën a bàyyi xel bi si njëkk moo di seen moto soo leen ko bàyyi fenn même pour 2 minutes xam leen ne nekkul si sécurité parce que gars yi gaaw nañ gaaw goo xamante ne en quelques secondes mun nga ñëw doo ko fa fekk moo tax it fexe leen a installé benn système de blocage du guidon mais su fekkee ne pour quelques minutes la bu leen si taayal def leen ko beneen bi si topp di leen bàyyi xel seen environnement parce que léeg-léeg am na loo xamante ne mën na xew si sa suufu bët te li koy waral moo di manque d'attention parce que ñii nii waa ji comme lu mu ko waxee ci vidéo bi su soggoon wala mu tourné à quelques centièmes de seconde rek dina gis ne waa ji moo yëbbu motom li nag c'est des choses qui arrivent mais malheureusement loolu moo am espérons ko nag cag-cag bi dina récupérer motom parce que lii nag doon na lu métti lool ba jël sa moyen de travail mais ñoom dëgg sa ñi jëlee ko nii vidéo bi nag il a defar soog tellement ñu leen ñaan ngeen abonné wu nga like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñu ñëwaat ba beneen sur 221 Dakar